Welcome, welcome pour avoir une bonne communication. Welcome, bienvenue ici. Assalamu alaykum mbokk ñu top ci bawolkom ngi leen di jaajeufal di leen ñaanal bu baaxa baax jamm ak salam. Tay ñi ngi fi ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar fekk fi benn champion ba nga xamantene bi nak kuko fekk ci biir kër gi kenn du wax lutax ndax nima koy faral di waxe nar kuko yoni ganar ku nek ya ko ñi bilo amma sen junior kuko fekk kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar kenn war ko laaj lan mo fi sey tank ak lan nga fi def ndax fi la wasilam nek fi la ki nga xamantene bi mom moy yaakaram aduna ak alakhiram nek muy kër Serigne muy wa kër Serigne Modou Ablaye ñu fassiyene sek ak mom benn waxtaan rek jëmele ko ci li nga xamantene bi mom moy walu lamb wante rawati na walu carrière mbeur ñu lay ziar daaw gar ma ngi lay ziar gar di la jossa wacc way di wax ne on subhanallahi min shaytan rajim bismillahirrahmanirrahim ginaaw buñu sant yalla juñu suñenti ni sant lay ñaari wajur sant sama serigne ci mourou ablaye fall ndar ñaan yalla suñu borom yok leeram ci tass ci barkem di nuyu wa kawsar fall ak wa ndar fall yep di nuyu sama mbokk baye fall di nuyu jini ndjay mi ci sama loxo chamoñ ma ngi koy ziar sama xarit la sama mbokk baye fall nuyu sama serigne ci cheikh bindou fall ak sama may fall sama jigen ma ngi koy ziar di nuyu serigne jidi ci ne di nuyu wa ndar fall yep bayuma kenn di nuyu wa kër gi yep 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 mu lu meene may joom wax ñep sama xarit la wax ko serigne bi ñep sama xarit la ma ngi di ziar bu wax baax baax di ñu def seen waccu way ñen wax ne bi moy daniel aduma yi ci ndogu yi ñi ñaan yalla suñu borom ñu koy fekke ay deweni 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 ci barki mam cheikh rafa amin en tant que baye fall ñu fekk ko kër serignam lan nga yek tay waaw santal yalla fepp nga mësa fekk ci ma di gëna neex da nañ mësa fekk ante mais fepp nga mësa fekk rek ci fepp nga mësa fekk rek ci mu bu ma di gëna neex quoi déjà ñi ngi dégg suñu mbokk baye fall non ñi ngi naan Serigne Modou Ablaye rek nga yek fi tollu waaw wax deug yalla ndax moy sama turando moy sama sang waaw moy sama lepp dal ci mo rablay mom wax deug fa yalla mënu ñoo wax ci mom tollu nga xamanteni nit ñi xamuñu ko ci ñun mom fassalé nañ ko nu ne lepp luñu am mom la waaw fepp ngeen mu fekk nak fi yema ci dakar moy fi la am fi la juddo Serigne Modou Ablaye miñ ma tuddé lepp fepp ngeen mëna fekk rek yema ci dakar bu len di wax na dal len ak jamm di len ñaanal jamm du ko ñaanal suñu bop di nuyu encore une fois wa ndar fall yépp bayuma kenn ndar fall yépp ma di nuyu di nuyu wa ko suñu ñambi khalifa yépp ma di xiar bu baax di nuyu wa jubal yépp mbawul yépp bayama ken da ay ci mu melni koor gi ñi ngi ci tiatli nan naka nga ko doon dundé par rapport ak entraînement yi da doon yokku wala comme ni nga doon entraîner avant koor nga doon ant nga ko nga doon continuer ci koor waaw ñun mom da la plupart koor sax duñuy faral entraînement lu bari ndax ci lañuy fekk quoi koor gi mom fi lañuy fekk danaka jot bi du bari lol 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 leer ko def jula lañ koy passé mais ren mom xaw nañu naaje tuti waaw waay lepp sant yalla tam di nuyu aussi wa geyé way nga am fala deuk di len ziar bu baakha baakha baax di nuyu wa ginaaw ray ma len di ziar bu baakha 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 baax di nuyu aussi sun autorité yi di melni ministre dame job ak fer job borom ay mo ñu koy ziar bu baakha baax dam job mom suñu mbokk baye fall ak famour fall ñoy mbokk baye fall ñoo bokk kër cheikh ñu len di ziar bu wër wër di len tax seen waccu way di nuyu sama fans club bi yépp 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 di ñaan faal jàmm barik lool lool di wax xeer faal waaw di ñaanal ñëpp jàmm waaw ñu ñaanal ñëpp jàmm jaajëf ñu ñëw nag ci li nga xamantene bi moom mooy sa carrière gis nañ ci victoire nga jógee boobu ba léegi gisaatuñu nga am combat yow yaa bëggul combat wala gaa yi moytu wala yow yaay moytu sax ndeen moytu moo sax maay bëgg naa combat wax dëgg fa yàlla bëgg naa combat de maa ngi koy dagaan ci ndogu yi bu baax a baax a baax ko dagaan ci ndax man moom encore une fois lu ci Ibrahima bëgguma man do nga cheikh xal la waaw bëgg nañ combat mais peut-être ñu ñi ndoy combat yi nga xamanteni arrangé wuñu wala ñi wax ay kasse yi nga xamanteni kasse arrangé wuñu parce que fuñu toll ni tamit ci lamb lañ bokk té ci nga ma fi ñu fa ñu fekkante di moyes nga xamanteni ci nga samp sa ndong fi la samp sama ndong man ak yow ñoo bokk dëkk ak kaggu mi di cameraman bi xam nga fi ñu fekk bax ni du ma fi mbeur bu ndong mbeur bu mag la boy bo joge ñepp jog waaw te boy compter bo ne ben ci man da nga nan da nga soko tek keneen lolu yalla suñu borom moko def di nuyu mbeuri fi nek yépp di nuyu jordan ci te bu jobal hercule bayuma kenn wa mbuday am nga wa touba ndiaré mbeur yépp bayuma kenn champion yépp ma len di xaar parce que ñom man awuma droit am ci ñom xajj ak seen parce que suma joge ñom ñepay jog boy ma da dakar da may jox suma waccu way lamb ji
le temps ko ñu ñu woné sa bop ñu ñu woné suñu bop le temps ko ñu jox lu ñu wara jox jox ñu ablessé yi nga xamni ñoo ñoo ñu wara bëreel xam nga lu am solo la lool non lu am solo la nañ baye boy ñu jox mu ñu jéxal boy le temps ñu jox ma sama morom ma bëreek mom mang Moussa Ndoye lamb la yaang Moussa Ndoye combat bu neex la combat bu neex la Moussa Ndoye bu yara Moussa Ndoye bu yara waaw mom moma dan sama première défaite mang mom lamb ju neex la barki man fere fa te revanche bi bëgg nga ko quoi mom billahi wallahi lamb ju neex la mangi ni di goor fièvre di ñaan yalla suñu borom mu salat ni bu baaxa baaxa baax ne gaay nañ waaj bu baax ma ngi ci képaru fièvre ci wanagu fièvre wa diko dagaan waaw ñun amuñu lu par Moussa Ndoye bu amul Moussa Ndoye kenen deg na ñi ngi dox sa combat Serigne Diaye waaw combat Serigne Diaye may faal bobu dis na ci yow nak wa lamb la rek mais ak lu muñti am moy Serigne Diaye dañ ko raw ci lamb bu baax te pour ñu bëre ak Serigne Diaye de fa lay ko ñu fañu lu ñuy jaral fa amul ñu ben sans bu ñuy maye Serigne Diaye ci bëre door bi nga ko raw mais fekke lit simple bi mom wara na ci bopam bu baax waaw fekke lit simple bi mom Serigne Diaye ken dootu ko present waaw deej xam nga carrière do ben man nga tej bo xolé bal ga mak mang koy xiar tej dafa lamb simple mais lamb door amu ci lu ci marque ci empreinte lolou yalla sun borom moko dogal ñaar lepp day lamb mais ñaari carrière bokul bu toje beure do ñun du toje beure simple di moy ñun ñu toje beure do tamit bu ñewé day top ci ginnaw rek mënul def len lu top ci ginnaw champion la nak ken mënu ko waxal len lu champion ndax mi nga may combat ala nam di def ay preuve mais ñun tamit comme nim bëggé avancement nu lañ bëggé avancement ñaanu mais paré nga pour beurek Serigne Diaye pour no beurek mom xaliss moy tax ñu fay ma xaliss yi tal moy tax beurek mom faka dama ko raw ci lamb nak mom duñu ay morom ci lamb di moy faka mbeur la may mbeur ñoo bokku luñu mel na man tagu ñu yoo mënu mako bañ ci lamb champion la mais pour no beurek Serigne Diaye da fa lek sama muy nek sama intérêt nak ma ko raw ci lamb mo ci dira beurek ma ko raw ci lamb waaw mais ni ngay waxé ni suma déggé ni ngay waxé dafa melni yow des nga ñëmé Serigne Diaye quoi non ñun mom ay dongal amuñu jott ragal kenn du ragal kenn limu la mëna xamal moy mais xaaliss ñuy boole ak yoyu te gene nek wa motax mané bu mu bur jël Serigne Diaye faaw fu son intérêt nek ci man tay gis mu jël Serigne Diaye suma ko daane dañ nañ freiné war na benen boy wa kessé ngay dégg freiné war na benen boy mais do ci déggat lenen Serigne Diaye mo la lam da nan dan ko ku do xalé lamam day dem man sama lam tax kon gene sama man dal combat bi comme ko suma déggé risque bi ci yow lay uppé bien sûr bu ndëmbër nak mo nek favori moy nek favori lutax wa parce que mom la gaay jo favori mom lañ nane mo gëna 10 mo upp compétition affaire yi nonu tamen lolu da nga ay nuru yu upp serigne lolu xawna ko miss sax lolu xawna ko miss lolu sikku wudde sikku wut ñun barke rafal sikku wut ñun waaw ñun mom ñi ngi ndogu yi rek di dara naka fasal ak magal ak yoy lepp dal yang koy fas ci bir ndokoy barke serva waaw mais buñu ñëwaaté ci sa carrière ñaata combat nga def man def na 17 combat 13 victoires 5 défaites 5 défaites 13 victoires 5 défaites défaite yi kan la daan ñu jëkke ci Moussa Ndoye moma daan nga bëggaat revanche waaw Moussa Ndoye kan wallahi balle numéro 2 alay bande numéro 2 bu tekel ak 13 ndir man na 5 de e wana do yi fi de yak ma ko fa da ngay faté man na 5 de victoire yi ay kaw ci la dan general malika kene tiako ci sen bu jaro yi tigre bulam sar mo ko fe mang koy niw xam nga ay tigre bulam sar malam ñani bursin ya comme yeb man yeb man kan nga mu jëbëre ma kalmu ndur lamu jey beure kalmu waaw kam lamu mais nak ñu bari neen combat bobu dang ci dal de mbeur waaw ñu ay dox ñun mom ay dañuy jassu la faka sal rek daan kalmu chèvre mo ñu taxaw non chèvre mo ni bind mom kalmu way kalmu way souvent li nga di wax naan mom amna lo ko jappu jël bu ko nakari nak waaw jël bu ko metti nga ko waaw mu naane jël bu ko nakari mais bu doon suba wat ci carton yalla suba war su demone ndogu ji bu don suba war ama mu ne ko nakar wat ah bu don suba mu demone wat ah bo na gay du ben nak lamb mo doy war rek waxul deug barki bat lan moy difference bi yow ak gay ndek leena be dul leena xam bi lamb jeexé lewet lol ci bit wex lol ci bit lan mo tax ago fi gay ak wërseuk yamul ak lamb ji tamit kumba am day am na ko kumba amul day
manam branlon munuma wax ba yeggal te duma tuddu grand etienne mang koy nuyu diko ziar bu baax a grand robert ma len di ziar du nuyu wa senje bu lamb yep senje lamb jurwel yow da bok ci da nga japp da nga bok ci ay kumbu ci kumba amul ndey man ngeen bokuma ci ndang ah non yow bokko ci mom da khadim sam gi sa gannaaw lu lay tegal ay combat khadim sam khadim sam mi sama ginnaw wa tam khadim sam mom lamb mom tout temps da ma karma lu jot da yomb te li yon lay def munuma forcer ken nako da ngay def li fa force man na suma tege sama lamb da na la tege sama papa la sama goro la sama khalid la day sonu suma bu baax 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 deug yalla sama combat day sonu suma bu baax baax mang ko nuyu baax mu tege waye dal li meuna meuna xamal moy ci le temps gaay jëm ñu jox ñu suñu waccu way ci lamb ñu bëre ak gaay amna ci solo trop di ñaanal satchel aussi mang koy dagant ci wëru koor yi satchel mang koy ñaanal mu tan rek jëlum set wëj ah combat bobu satchel nga faral o mu ci xal laq dak laq xey laq ma di lay ki yu ma ci par xerfa la la ñaan yalla satchel dañ ko jëlum set wëj ande rek ma nga dubay de waaw di nga lay liggey gis na ko fani moy pouce lu bari liggey ma ngay ne ci non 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 ma ngay non ñu koy ñaanal non grand xar bi ay da koy sand xer non rek mais gis na ne day liggey ma ngay liggey bu ba sun jabar joju ñu koy ñaanal yalla sey barkel ci bark xerfa wa yalla ko satchel dañ jëlum bu gaaw lu bu mu jigi wa kaddu bu mu jigi dañu santal yalla bu wër di wax ne bes bi ñu deggal muñ korité yalla bu ci ben borom kër jaax la yalla ci ñepp am tawfiq yalla ñepp am jamm ci wéru koor wi ñu genn ni yalla nak yalla suñu borom jéggal bép doom arama bakkar bu mako def bark sherfa yalla ñu yalla defal jamm yalla ngeen am jamm ten ten ci di bawal kom yalla nako yalla suñu borom ful ci barki man jéggal ak barke borom bu ñu xej ñu ñu baax na bark ci modou bay jili yalla ngeen suñu borom jappalé bu baaxa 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 baax may wax né lamb yi bay fal baangi rodat maangi ñëwaat djel len combat yi ndam ak yalla ko way djel len combat yi rek mu neexati lay wax ndam ak yalla ko bark cherfa am len jamm beur ñuy kaggu la fois bu mu djé ci lamb bo xam ci namp dal ci namp dal waaw way bu ñewat ne wut ay kas kas moto du koy ndal kas moto andala ko waaw no da sok da bari da bari turuk turuk da fu ne lay dug waaw fa waara la diko ñaanal jamm di nuyu wa pigine aussi sama mbokk sama dom baye ma ñu ay tafawal asad ndjay matar cham xam nga di nuyu wa pigine yep yep baye mo kenn di nuyu encore une fois ser job di nuyu dam job mo ministre xam nga sama mère man dam job moy ko ministre moy sama mère diko ñaanal jamm bu baax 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 encore une fois mi sun dam job mang lay ñaanal jamm sama jamm sa fu ñaanal jamm leel bark xerfa dekk jajeuf mbeur jajeufal nañ len bu baax yeen ñi doon top ci bawol kom champion lañu dalalon muy am sen junior di champion ba nga xamantene bi ma sha Allah deg ngeen parcours am ci mu jota jaar ci walu lamb lamb mo doy war rek lamb mo waxul deug rek mais jamono bi waron na fek mu bok ci champion yi nga xamantene bi ñom lañuy tuddu ci VIP ci ndaw ci kaw ndax taxaway may nako ko ful lamb ak fayda may nako ko geudam may nako ko jox ceeram lamb may nako ko wante li nga xamantene bi mom moy meuna beurem may nako lol nga xamantene bi heure bi waron nako fek mu ag ci VIP mais yon bo gis bu ñak yenn say ay galan kor ne ñu fay ñaanal bu baaxa baax su borom gëna leral yoonam combat mi nekk ci kanamam yi nga xamantene bi jël ko bu ngi jël bu nekk yalla ko ci borom doxal ndam diko ñaanal bu baaxa baax jamm ak salam yeen ñu doon top ci bawul kom ñu leen di ñaanal jamm ak salam di leen dig dajé benen yoon ak benen champion jaajeuf sama cameraman Modou Sylla ñu naan ko kaggu les fatigables mang koy beugé bu baax diko ñaanal jamm ak salam dig dajé benen yoon ak benen champion pour avoir une bonne communication dites bawul kom bienvenue chez vous.